alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Cheikhna Ahmadul Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di sant ak di gërëm suñu yaakaar tey yàlla Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ñaanal ak ziyaara Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadou Mountakha li fi tëdd taayu Sëriñ Tuuba suñu borom yàggal ko fi ba ñu yéene liggéey Cheikhul Khadim yàlla may ko kàttan ba mu defal ci tey ko kanam am na ko mboolem njabootu Sëriñ Tuuba yëpp am na ko mboolem tey bi ak mboolem jullit yi ay di siyaare bu baax suñu kilifa bopp jàmbaari islam discours ñu ko mën a mën te yaatu la di yaakaar ñëpp ba tax ñu ñëw ci jotaay bi si biir boobu kabbaru soo xaybatin mu wax ani suufu musabbaru fi ay baatal di kenn koo xam ne dafa bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa doon wax waxat lana zurriyata tudiimu al amala saalih ya xadiim di kenn koo xam ne dafa bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa doon wax naan zurriyatan tayyibatan tujaddidu li nabiyil Mustafaa tahiyu bokk ci jëmm yi nga xam ne la daan Cerno Ibra Faty waxoon ci Sëriñ Tuubaa moom lañ ci ak sëriñ bi yàlla na ko boppam ndax Cheikh Ibra Faty dafa wax ne Sëriñ Tuubaa moom la ñu rëy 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 fi nga daal dëppoo jikkoo ndax bu dëppoo jëloon jikkoy bopp ak dana yonente Yàlla Muusaa ak Haaruuna bi nit seen nit leen dana daal Sëriñ Tuubaa ci nitam yi ndax dafa am ñetti xeeti nit yu am ci nit ñi ñoo xam ne kenn du ànd ak ñoom ci sa jub kenn du ànd ak ñoom ci sa jëm waaye ci sa jikkoy bopp ngay ànd ak ñoom si Babacar nag ku lu moom mën a mën jikko xam nañ ko ko mag xam nañ ko koy dégg ci yoon bi waaye maa ngi waat ci mbaar bii barket maamam bu baax bi ku ko gën fanaanul ci ak lu baax loolu nag nga xam ne bi yàlla bi ku ko gën a rafet xaw ku ko ëpp njëriñ ci nit ñi ku ko gën a bëgg Sëriñ Tuubaa ku ko gën a ñàkk caaxaan ku ko gën a oyof ku ko gën a tabe ku ko gën a laa biir ku ko ëpp yërmande xaw ma loolu moo lay jëriñ yaay suñu kilifa ci biir ak ci bitti yaa ñu gën naa ne ay kër ci Cheikh Ahmadou Bamba man loolu laa gëm sa maam la defal sama maam loolu laa gëm loolu lay dëgg Sëriñ Tuubaa defal si la war ak garaw la ñeent fukki at la ànd ak moom ñu dëkk fanweeri kër ak juróom-ñett may ko doomi boppam mu waawaloo suñu war dem na Gànnaar dem na Jolof dem na Njéen te bu la Sëriñ Tuubaa di ko yónnee ne ko yaa ngi yii keroog lay xam ne bàyyi wut ginnaaw sa bu la gën kon nag liggéey bu mën a doon tàbbal la ca teg ko ci say loxo da nga koy gën a defar day gën a ñoom day gën a gën a sëriñ bi day gën a baax day gën a tegu ci xam-xam loolu rek lañ ci tàmm di ñëw jubbalaat la léegi yooyu xam ne fuñ mën a ne yow lañ fa nekkal yaay lépp ci biir liggéey bi kenn du ci dara bureau bi lu mën a doon loolu nii lañ koy defee noonu lañ koy doxee dara yii ñu takk nag symbole la fas yéene wuñu koo tekki ba keroog ñu yenoon dañuy dugal ci biir suuf fépp foo war a dem te demuñu fa ñi nga bokkal te yàlla dogal li ñu wax mu neex leen dañ ànd ko danañ ko def bu neexul kenn yi danañ jóg ànd ak sa pas-pas képp te nga ñaanal di leen ànd ak sa maam Cheikhul Khadim waaye fas yéene bu déwee ne jàpp su ñuy ñëw fii fu ne bis dana fa jógee ci Sénégal ak mboolem Sall bëgg nañ bu ñuy dalee visite proximité bi ñuy def incha allahu taala mboolem Sall ak loo fi am ba kaf bi ba Koumpentoum Koungheul danañ fa ànd ak yow soo mënta dem boole yow seen ndaw yi bopp danañ fa def di sa tur lañ fay dem luñ ci mën a wax maanaam maanaam sa yitte bopp ndax ñu jóg nga ci jël te ku la njëkk ci nekk bu la moo lay wax fi nga toog maa ngi lay siyaare te di la ndokkeel te di la ñaanal ci mbooleem waa kuréel yëpp di la jox seen siyaar di la jox seen cant di la jox seen gërëm tey ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na nga àggale mbooleem yéenay gaa yu baax yeewoon te sa yéenay bopp ci Sëriñ Tuubaa yàlla na ko matal téeméeri ak yaa ngi ñëw fukk ci maam asawaaru ñu fa sax ko sa bàyyi yàlla na nga bokk ci dafay doon gis boo fi yàggee te amit xéewal ñu jàppale ñu ci loolu ak bitim réew ñuy doog a gane jamono ci saaxir toll ci ñetti weer day dugg ci suñu ñeenteelu weer waaye lii ñuy wax di ko tudde baatu jóorin ba doon ak dara la boo takk bis na ka teg la ma ko dagg te seedeel ko sama yoon ne takkal la ko dolli ko ci say garab def ko addi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul liggéey bi lépp balay sa teg nañ ko ci say loxo ndax akala bu awlaa gën a jege gën a jege buñ desoon ak yow ci kaw suuf yaay doon Sëriñ Tuubaa comme maa ngi dafa jëm ci lu bay amul dara lañ bëgg a lool di lu ab taali bu am njëriñ te liggéey nga ba wàcc kon ku topp sa ginnaaw da nga ko yóbbu bu amul parfum amul jëg toogal te biir ko ko am bu koy neexee ñaare la kuréel gii gis na ka tey li nga dul Cheikh Mouhamadou lu taxaar te bu subaa dinaa ko wax yow lañ ko jébbale yaay jëwriñ gi international xam nga ci bëgg a doon dara naa doon nga bàyyi sa carte bu ma ne ndax loolu ko
dogal ngeen sama si bési ko daggal sama maam muy 13 kilomètres gaal 1934 kon Mbàkke moom doon nañ seen liggéeykat bu yàgg te ak seen bénéfice loolee la ñu gëm liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa ci Saalum liggéeyal ko foo xam ne faw sa biir naa ko ba fës ci àdduna bépp ni ñu xamee sa moom du mun tax a xame la ko sa yitte ak sa bës yi rek la Sëriñ Tuubaa soxla bëggoo alal bëggoo kër bëggoo luxe bëggoo gestionnaire lu mu mën a doon dañ la koo forcé jamono rek waaye boo ko tegoo sax jëmmi Sëriñ Basiru la ñuy gën a gis ci yow li nga laa ko dafa ester la jàll ak yow ci jëmmi chamoto njaboot gaa yi ñu ngi ñëw loolu sàkku si ndimbal ci sa jëmm ànd ak mboolem taalibe yi fi nekk jubluwuñ ci lu dul rek génne ko ndax fii jamono ñu toll mboolem ñi nekk ci biir membre yi ñaar téeméeri nit lañ ak fanweer ak nangam waaye kenn ku ci ne am na fu mu nekk boo xam ne mën naa ne yow la fa nekkal ci wàccaayu màggal bi ndax boo sañoon lu war ci màggal bi yaa koy def ba tax na bureau bi nga xam ne ñoo ko taxawal ñoo ñëw ngir fas yéene ànd ak mboolem kuréel yi fu ñu mën a nekk ngir ñëw yaatal ko sunu mbokku taalibe